fay ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen woo ci combat bi bu baax a baax di wax nag fi laa ko commencé lépp lu ma nit war a may jëndal ma ko ticket nga joxal ma ko xale yi ñoom ñëpp ñu dem stade parce que dañu war a feesal stade bi soxlawuma dërëm waaw maa ngi sant di nuyu ñëpp di nuyu nag mbër yi nga xam ne ñoo ànd ak man Wolof Njaay wax na ne ku war mbëru tur dëkk di jël nuyoo bi teg ci loxo doyen tey Boy Naar mu ngi fi Wës Jàmbaar mu ngi fi Pape Diop Boy Yarax mi ngi fi numéro 1 tey ji Caatu Yarax mi ngi fi Bébé Ama Bougane Fallou ñoom Diop de gars yëpp doon ànd ak man surtout nag lambu dem maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di nuyu Loso sama Loso bu baax a baax maa tax mu ñibbisi te incha allah rabi on dañ ko préparé mas. Hujaja waaw loolu di nuyu nag loolu suñu slogan la. di nuyu nag ki nga xam ne mooy Yaya Kara Serigne Ndour Yaya Kara Aba Kara Serigne Kara Sène fayal duma kenn di nuyu ki nga xam ne mooy Met Sok Ous Kara maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko nuyu bu baax Serigne Ndour ak ñëpp mais Yaya Kara mention spéciale maa ngi koy nuyu bu baax a baax Amet Sob ak ñëpp maa lay nuyu. lépp pare na dañuy jël des lépp ñu teg ko ki nga xam ni moom mooy dogal muy yàlla mais lépp lu ñu waroon def nañ ko. lépp lu làmb laajoon def nañ ko. waaw lépp lu làmb laajoon def nañ ko. ci kàttanu yàlla nag mooy li ñuy wax nañ des ak yàlla mooy li may wax rek sànq wax naa ko si biir géej làmb nag làmb la ñun pare nañ waaw pare nañ tey bu ñu woon arène nationale léegi dañuy dox dem arène nationale. kon su ma déggee pare nañ maanaam ci côté bëre bi contact ba physique ya lépp Moussa la ko ca waroon def na ko ci wàllu liggéey ak boxe ba lépp ba nga xam ne combat bi tey moo xam mu def 1 minute wala ay seconde wala mu def dem mi-temps lu mu ci mën a doon rek Moussa pare na ngir séq koog Mbaye Gouy Gui te buñ ko séqee fu ñuy mujjee. waaw lépp lu ñu waroon def nañ ko ci entraînement lu ñu war a def nañ ko parce que man combat man entraînement laa favoriser quoi. moom nga ci favoriser waaw entraînement laa ci favoriser. non entraînement dëgg rek moo tax may wax. waaw entraînement laa ci favoriser. mais man am na ñu ne ma état de forme bi nga amee nii. moo leen gën a neex ko état de forme bi nga jëkkoon a présenté bi nga waree bëre ak Mbaye bu njëkk te mu yàqu man da am nay techniciens yu ma ko wax parce que dañ ne Moussa Ndoye li ñu soxla ci moom mooy Moussa Ndoye bu Thiass Moussa Ndoye boo xam ne day am vivacité ak rapidité ndax da ngay dëggal loolu wala déet. waaw loolu mooy li wax rek man yàlla dafa def dama ànd ak ay coach ma nekk ay professionnels yor ma nag tey ku si mel ne Aliou Bàcc Mbaye Fall Yarax loolu rek dafa doy tey bu fekkee yor na la nga yor ay mbër yi nga xam ne tamit ku si ne mën nga yor écurie muy Wës Caat Boy Naar Pape Diop kenn ku ci gën a tuuti mën nga diriger ku ne kon tey man bi ma ñëwee ñoom li ñu bëgg muy 100% bi lu ñu bëgg dama ne leen sama jëm maa ngi nii waxuma nag pour gis la dara dama ñëw jóge voyage ne leen sama jëm maa ngi loolu si bëgg def leen ñu def yàlla antuwul bi ñu paree ñu ma comme jàppaat nañ combat bi dañuy defaat ne dama yàgg si yoon bi dimanche on sera dañ xam kan moo yàgg si yoon bi incha allah rabbi dimanche bu lën ndax lundi dina ko wax ndax lundi dina wax ne da ngaa yàgg ci yoon bi waaw loo xalaat ne moom lay wax leen di kon nañ dem rek version day changé incha allah rabi day changé ci kàttanu yàlla version day changé communication day changé bu ñu paree communication yëpp changé waxi Mbaye wax yëpp changé am na nga xam ne fii lay jar a yaru ba faw kan la nañ dem kan laa jëm Mbaye fii lay jaar a yaru ba faw koy tudd waaw Mbaye fii lay jaar a yaru ba faw Mbaye moom da lay tudd dee ko tudd waaw day yaru ba faw ku yaru Mbaye Gouy Gui day yaru ba faw loolu lañ bëgg a dégg ñun. incha allah mu yaru noo koy yaree non si bëre. Mbaye demal toog. mais est-ce que xam nga combat bi importance bi mu am sa carrière. non man combat bi am importance sama carrière. rawatina bii. non man ñëpp parce que ci làmb laa nekk nekkuma si milieu basket wala leneen ak leneen ci làmb laa nekk bu ma jël damay jàpp ne bii sama carrière la. làmb ju ma mën a jël damay jàpp ne bii sama carrière la. waaw parce que man ci làmb laa nekk quoi. waaw mais si position bi nga nekk. non position boo mën moom laa wax position boo mën a nekk. parce que moo làmb dafa amatu bu doon làmb am rawante kon tey bu dëgg dee dëgg am na mbër yoo xam duñu jëlante mais làmb léegi bëri la time is money loolu la gars yi wax. ok béykat ngeen di mais communication bi ñi ma dégg ñuy wax ñëpp benn la ñuy wax. muy Moussa combat bi war koo perte. waaw mais amin loolu la ñaan yàlla def ma gañe ko. loolu ngay ñaan daal. waaw mais xam nga ko da ngay gagné. du xam nga bu baax loolu man la après. luy gagné combat bi. lan. gagné bi combat bi lu koy gagné. bëre. bëre. waaw Makan. Babacar Moussa moo am question bi moom.
gis nga ma koy waxaat gis nga surtout waa Dalifort si lañ bokk 100% bi. waaw gis naa tey Kaaw. waaw waa Dalifort si lañ bokk waa Cité ñoom ñëpp si lañ bokk Caatu Kay rek Kaaw Cissé Oligane si Kaaw Gourdin ñëpp ñu ngi si ak mbëri dëkk Dalifort yëpp ak mbëri dëkk Dalifort yëpp gis nga 100% bi si laay njëkkee ba pare ku ci teg sa loxo ma dagg ko. ku ci teg sa loxo ma dagg ko. ku nangam da ngaa ëpp mbay doole. non dama ne ki gën a sonn. da ngaa gën a sonn. ki ëpp doole. waaw ki dàq bëre. waaw yal na ko yàlla may ndam. kon kay xanaa yooyu yaa ko ëppale. ah waaw. yaa ëpp doole mbay guy. waaw. yaa ko dàq bëre. waaw fuuf. ah fuuf fuuf nga wax. waaw. ah fuuf. yaay daan. incha allahu rabbi may daan. ah bu neexee yàlla may daan. Yarax dama fi amee xarit ñu nekk ay bawol nekk fi samay giri am ay bawol waaw ma dëkk ak ñoom dëkk yu rafet mbay mënu ma minimiser ak waa Yarax mënu ma minimiser bawol dëkk Yarax chaque jour moo ko mënu ma jaxase ak ñoom da nga jàpp ne daf la bëgg a boole ak bawol non mënu nekk loolu stratégie la mu muy teg rek waaw te xam nga koy tegal mooy loolu mais mbay yow nee nga ko ëpp doole ak yooyu te mbay dama ko gis daa nekk mbër moo xam ne saa bu la jàppee du la bàyyi te bu la féetee suuf moom maanaam nooy def pour mucc ngay seet yow nga ne lii mbay mënu la koo def dimanche yàlla baax na ah yàlla baax na yàlla baax na Moussa drapeau Abdou Aziz Alé Ndiaye la ba tey parce que génnaatut làmb ba tey dafa jëlaat làmb ji delloo ko ci biir làmb ji Aziz Ndiaye tamit nekk quelqu'un boo xam ne ci làmb yaakaar naa ne ku ne xam na ne marqué na ci empreinte am ci côté yu bare te ñu tudde ko bis Abdou Aziz Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu tamit di nuyu ba rakam Baye di nuyu seen xalifa muy Masata Ndiaye sama nijaay Masata maa ngi koy nuyu bu baax a baax di wax ni li mu def loola rafet na lool làmb si biir làmb la rek dafa làmb daa jël làmb dugalaat ci làmb kon loolu sant nañ ci yàlla bu baax te tamit bëre drapeau Abdou Aziz Ndiaye fierté la maa ngi gërëm fukki pencee ñaar yëpp bàyyi ma kenn sama sëriñ sëriñ Mbaye si Abdou ñu koy wax Njool Fouta ak sëñ Moustapha doomam di gërëm sëriñ Mansour si sëriñ Mansour ibnu Khalifa sëriñ Mansour ibnu Khalifa di gërëm maam Abdou Aziz ibnu sëriñ Mbaye si Abdou di gërëm waa Tivaouane yëpp li nga gars yi di waxee ak lu bayti rasul ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ndax surtout waa Yarax fukki penc ak ñaar nag bàyyiwuma kenn mbëru lébu yëpp maa ngi leen di tàllal loxo gis naa dégg naa interview yi dégg naa waxtaan yi yàlla na yàlla ku si am combat yàlla na yàlla may la ndam di woo jinne ñëpp na ñëpp ñëw caatu Yarax mi ngi fi mais Modou aw ma sa fay boo Yarax mi war a am combat yàlla na ko yàlla may ndam tamit waaw sa Yarax yàlla na ko yàlla may ndam Pape Sini Diop Papa Dieye Souleymane Diaw Souleymane Serigne Faye Abdou Gueye képp ku bokk ci fan ci club bi ñoom Boy Salak ñoom Serigne Mbaye ak Jaba bàyyi ma kenn ñoom ñëpp ku lim juum su ma limee rek damay juum Moussa maa ngi lay sant di la gërëm moo siré nul ma ñoom Fallook ñoom ñëpp bàyyi ma kenn Fallo Tanzanie ñi nekk ñoo nekk bi dina Serigne Ndour Kara waaw su ma limee rek mën naa juum kon tamit may wax ni le 10 ak le 23 incha allah rabbi le 23 Boy Diop moo si war a bëre ak Bougane bul jaaxle kon yàlla na yàlla may ndam su may rakk la Assane yàlla na ko yàlla may ndam di wax ni li ma bëgg a wax mooy li nga bëgg a wax mooy mbëri muy man commençant par Moussa Ndoye open press yi nañuy teel a génn mais man nag télé bee ma xawoon xat parce que dëkk mu yat nekku may rax Tivaouane Peulh laa nekk waaw mu xaw a guddee nag kañ nga dëkk Tivaouane Peulh non tuxu naa sama kër waaw kon ma si sant ma guddee ñëw kon tey li ñu mën a wax mooy ñu ngi tuub ñu ngi jéggalu président CNG bu bees bi encore une fois félicitations Malick Ngom encore une fois félicitations ñu ngi tuub bu fekkee def nañu erreur ñu ngi koy tuub Malick di ko tuub ak ñi nekk sa ginnaaw ñëpp di remercier encore une fois autorités yi nekk Yarax di leen woo si combat bi képp ka nga xam ne yaa ngi biir Yarax di yeewoo Yarax rek ma lay sant di la gërëm alxuraan rendez-vous le 10 incha allah mbay guy gi ñoo la mën fuuf fop lool